bul nangoo doon mukk otage divertissement yi, bul ko nangu. ndax mbër mi ngay topp di ko supporter mais dañ ko fay, yow luñ la fay. match nawetaan yi ñu la indil ngay dem di xeexoo di sànni ay xeer, ñuy toj sa bopp, say waajur di faj, ñu dem hôpital ak a ñëw, léeg-léeg nga daw ca taliba di zible mëto dal ci sa kaw, sa tànk damm, ñuy yóbbu ci hôpital ba di tabax ak a yëkkati. ka ngay supporter bu dee footballeur ba la am na luñ koy jox bu gañee, bu dee mbër ma la am na luñ koy fay bu daanee, ba buñ ko daanee sax dañ koy fay. yow luñ lay fay yow supporter, lu dul divertissement. na nga ca bég, na nga kontaan, na nga yuuxu ba sa sidditu baat jóg, na nga ñàq dem sonn sangu dem te dina la. divertissement bi feek ndaw ñi yeewuwuñ ci xam lii seen priorité. su làmb amee nga war a jàngi, xam ne làmb du sa priorité, jàngi mooy sa priorité. su football amee nga war a liggéey, nga xam ne seetaan football ak dem stade du sa priorité, liggéey mooy sa priorité. ku yooyu nekk priorité am nag, après yooyu bu fekkee sa divertissement la, nga seet lan nga cay consommer ak lan nga cay bàyyi. rawatina làmb ji aka ñàkk solo, aka ñàkk solo, aka bon. boo waxee ñu ne la facteur de développement la. quel développement? làmb joo xam ne fay nañ mbër ma 100 millions, kan moo ci bénéficié wu? sëriñ ba koy ñaanal, tariyaax ba koy ñaanal, CNG ba ci am pourcentage, staff ba wër mbër ma ak mbokki mbër ma. ana facteur de développement? ci am réew ñuy tudd ay fukki junniy licence ci année bi liy bëri matul 100 mbër wala 200 mbër. loolu mooy facteur de développement. naxaate la, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. ay weer ci ginnaaw wala at ci ginnaaw gisoon nga ne ndaw ñi ñu ngi doon jéem a ignorer sax yooyu, waaye làmb yi mujj ñëw nii ñu naan mbër X ak mbër Y daje nañu, dañu tàmbaliwaat di leen solaat posonu divertissement boobu. xoolal fan yee moor dama toog gis ci Facebook bi, xam nga man làmb dama ko siba duma ci sax commentaire, waaye ma gis publication bu ma naqari ak ma naqari. publication bi ndekete nekkul publication boobu rek la, doxaat naa ba sama nopp toq may romb nit dégg mu koy wax, mooy charia daane na mystique. ak ma naqari. lan mooy charia? benn mbër moo xam ne nee nañ takkuli gàllaaj dafa daane mbër mu takk gàllaaj, ñu ne léegi mbër mi takkul gàllaaj mooy charia, bi takk gàllaaj mooy mystique. ñu ne léegi charia daane na mystique. astaghfirullah sax li ma koy tuddaat ci sama làmmiñ. yéen a wax ju bon. kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. la yàlla waxoon bañ waxee yàlla am na doom, kàddu gu bon googu mu ne ak bon kàddu gi génn seen làmmiñ. yéen a wax di dëgg. ñuy wax tamit kàddu googu ak bon kàddu gi ni génnee ci seen làmmiñ, ak noo wax di dëgg. lan mooy charia? koo xam ne la ngay def ci kaw ba ci suuf lépp charia def ko ŋàññ. léegi kooku mën nga représenter charia. ponkal mu kuusu taxaw, charia di tere ponkal mu kuusu. charia tere ponkal mu kuusu. góor awraam mi ngi tàmbalee ci jimba xam ba ci bëti óomam, bu génnee ci biti lu ci feeñ charia ak karwaase na ko. mbër yi bu ñuy bëree dañuy kuusu, noonu laa koy tuddee. bu rafetul nag ma jël ngemb rek, ñaari baat yi après ñu xool ngemb ak kuusu lan moo leen wutale. man kuusu laa koy tuddee. waaw bu dee baat bi rafetul kon ma jël ngemb. charia karwaase na góor gu ngemb ci biiri nit, charia karwaase na ko. benn. kan mooy représenter charia fekk yaa ngi faati waxtu? mbër yi gis nga poson bi nekk ci làmb, heure julli timis, waxtu wi gën a gàtt ci waxtu yi, heure boobu la ñu jël làmb dugal ko fa. heure bi gën a gàtt ci waxtu yi. mbër mi du julli, arbitre yi duñ julli, waa ardo duñu julli, stade ba ña fa nekk bu dee téeméer la juróom-ñeent fukki yi duñu julli. ñay def reporter ya ca télé ya duñu julli, reporter ya ca rajo ba duñu julli. waaw kooku naka la mën a nekkee ci loolu di représenter charia? charia karwaase war ko ci loolu mooy faat waxtu.
te sunu borom bi mu ne fa waylun lil musallin bugal ñeel na ñiy julli alladina hum an salatihim saahun la ca teg ñiy sàggane seen julli jalaale ni mu ne alladina yuaxirunaha an waqtiha mooy ñi nga xam ne dañuy yéex a julli ba waxtu wi génn. beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen dee dóor moytu leen kanam isa darabtum fajtanibul wajha fa yonent bi tere fa la mbër yi dóor sharia ak karwaase waat leen ci loolu. waaw koo xam ne yow yaa représenté sharia ñu gis la ngay toji nen man xaw ma luy mystique diw dafa jëfandikoowul mystique xaw ma lan ndax lan takkuli yooyu ñuy takk loolu benn xeet la ci mystique. waa xëppoo yooyu moom lu mu mystique la am du mystique. ndox yu liñ ji yooyu ñuy jël di ko xëppoo ñoom mbër yi lu mu mbër muñ topp jël ay nen di la ko tojal ngay jéggi loolu lu mu ana lan mooy baatu sharia daane na mystique sharia lu mu ut ci làmb sharia duggul ci làmb ji bal dafa karwaase képp ko dugg ci làmb ji lu xaraam naka la ko sharia naka la nit mën a nekkee ci lu xaraam ñu tuddee ko sharia ay waay baat yooyu génne leen ko ci seen caaxaan yi génne leen ko ci diw sàngam daal ñëw na kuusu na faat nay waxtu tëgg nay kurfañ ci kanam lépp lislaam tere ko lenn dong daal lañ ne bàyyi na ko mooy takku li gàllaaj léegi ñu ne kooku mooy nitu sharia ki xanaa sharia iblis waaw sharia seytaane sharia mooy yoonu seytaane xanaa mais pas shariatul muhammadiya. góor gu poojam di feeñ yenent bi dafa romb Maamar pooj bi di feeñ mu ne ko xatti faxidak fa innal faxida awra muural sa pooj bi pooj awra la sa awra di feeñ ngay faati waxtu di tuur deret laa ilaha illa allah yenent bi ne ëllëg li yàlla njëkk àtte yomal xiyaam deret la deretu mbokk jullit boo tuur. yooyu noonu la ñu nekk ci di caaxaan di jël sharia di ko ci tudd génne leen ko ci. làmb ji dafa xaraam yàgg naa ko wax am na menn mbokk mu daan jéem a daganal làmb ba ñu waroon cee def débat waaye mujj la ñëw bi ñu daje lim ma wax mooy waa mbër sàngam dafa bokk ci suñ kër moo tax il faut ma jéem ko défendre ma ne ko loolu caaxaan la. lan mooy mbër sàngam daa bokk suñ kër nga jël sharia di ko fayee ngir mbër sàngam mu bokk ci kër loolu mooy waxu lan Sénégal da nga gis koo xam ne divertissement yi lan moo ko ci dugal mooy ki bokk ci pom yi fekk nee na am na fu mu bokk rek moom da koy supporter ndax foofu la bokk kooku it foofu la bokk fu caaxaan yooyu mooy lan kuy bëree fu mu mënti bokk loo ko supporter ngir lam fa bokk ndax da nga faa bokk ak moom bokk waaye yow nekk nga ci lu baax moom nee na bokk na ci lu baax dem defi lu bon mais lu bon loolu noonu le mu defi xamal ne lu bon la nga raxasu ca ba set wecc xaar ko ba mu ñëwaat ci lu baax la mu wax ne ci la bokk waaye dama koy faral ngir ne daa bokk ak man fu nu bokk loolu taxoon mu ne mu ko doon jéem a défendre alhamdulilah bi ma déggatul sax mu wax lu mel noonu ci làmmiñu ba tax na yooyu yëpp ci feebaru aaxiru zamaan yi la bokk ñu bàyyi ci xel